xibaar yi ci seen Avenir TV mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Docteur Alfousseynou Gaye nag di gynécologue bi nga xamante ne moom moo saytu woon Adji Sarr gannaaw ba mu jiiñee ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko de viol. ki nga xamante ne nag mooy docteur Alfousseynou Gaye jàkkaarloo na ak ki nga xamante ne moo di Babacar Touré Kewelo ci ginnaaw waxtaan bu yàgg bu ñu amal moom nag docteur Alfousseynou Gaye nag mu ngi wax fi mu toll nii ba mu jébalee li nga xamante ne moo di rapport médical bi ci ñi nga xamante ne ñooy table juge ba tey moom kat dafa nekk di dund lu metti moom nag mu ngi koy wax ci waxtaan bi ndax kat moom nee na dafa saytu ne buy génn dafay gis ay oto yu koy topp ba sax day dem ba gis ne moom dafa war a taxaw xaar leen ñu jàll bu moom muy doog a continuer dundam wala muy continuer yoonam waaye nag moom daal mu ngi wax ne fi mu toll nii boobu ba léegi mu ngi dund coono yoo xamante ne mënu ko sax xam. ba tax na nag ñi nga xamante ne ñoo fare ñoom tamit nekk sa di ay médecin ñoom nag dinañ loolu nag bu dakkulee ñoom tamit dinañu ut ay solution ndax kat dinañu kat jàmmaarloo ak ñi nga xamante ne ñoo nekk di teg li nga xamante ne mooy coono googu ki nga xamante ne seen naataangoo docteur la. ba tey gannaaw jàkkaarloo boobu rek ñu ngi wax ñi nga xamante ne tey bi jàkkaarloo nag ak ñi nga xamante ne ñoo di taskatu xibaar yi bokk na ci ñi nga xam ne ñooy groupe parlementaire Yewwi Askan Wi ki nga xamante ne nag moo di Birame Souleye Diop di numéro 2 bu Pastef dem nag ñoom moom ak yenn ci député yi fare ca Yewwi amal nañ waxtaan wu am solo ci li nga xamante ne mooy motion de censure bi moom nag nee na Birame Souleye ñi nga xamante ne ñoo di ay député wàllukat dañ ne ba ñuy voté notion de ba ñuy saytu li nga xamante ne moo di motion de censure boobu war koo déposé dafa am ñoo xam ne ñoom nañ kenn yëgalu leen waaye nag ki nga xamante ne moo di Birame Souleye Diop moom weddi na loolu ndaxte kat nee na moom balaataa ñuy jël mesure yooyu wala ñaataa ñuy waxtaane li nga xamante ne moo di motion de censure boobu di ko yóbbu ci assemblée ñoom kat amal nañ ci waxtaan ba ki nga xamante ne moo di seen douanier di Mamadou Lamine Diallo tekki ñoom kat waxtaan nañu ak moom ba mu ne leen jox leen li nga xamante ne moo di seen maanaam xalaatam waaye nag mujj gi nag am na ñoo xam ne dañoo ñëw ne ñoom kat yëguñu li nga xamante ne moo di vote boobu ba tax na kat ñoom mënuñu koo voté wala mënuñu coo jël benn décision ndaxte ki nga xamante ne moo di Bara Dolly kat dégg nañ ko sax mu wax loolu wax lu mel noonu waaye nag ñoom weddi nañ ko waaye tamit amal nañ fay waxtaan it nee nañu ñoom daal xalaat nañ ne daal ñi nga xamante ne ñoo di waa wàllu dafa am daal ñoo xamante ne dañ leen jàppewul opposition wala bokkul dafa am na luy ñuul ci soow mi lu ñu waxut ba tax na ñoom dinañ jël ay mesures ba nga xamante ne loolu daal dinañ ci indi ay saafara. ba tey rek ñoom ba ca waxtaan ba léegi ñoom député yooyu nee nañ nag ñoom duñ nangoo ci voté ci lenn loo xam ne lii du benn budget bu ñuy nangu voté boo xam ne bu ñu ko voté ñoom fare ca nguur ga dañuy jël alalu réew mi di ko pàccoo wala di ko saax-saaxee ba ñi nga xamante ne ñoo di waa réew ma kat duñ ci mën a am gis seen bopp wala ñu amal leen benn njëriñ loolu nag ñoom ne dinañ jël ay décisions yu ferme te dinañ gën a toog waxtaan ba xam nu ñuy def ba trouver ay solution ci li nga xamante ne mooy di anam yooyu ñuy gisee ne vote budget yi dafay jàll à chaque fois alors que ñi nga xamante ne ñoo di waa Benno amuñu majorité foofu ca Assemblée nationale. ba tey bu ñu jógee foofu ca conférence de presse ba ñu ngi wax tamit li nga xamante ne moo di audio yi nga xamante ne gannaaw ba ko ki nga xamante ne moo di MC Niass tegee fële ca table juge ba mel na ni nag audio yooyu kat am na ñu ko commencé teg ba mu dallu ci noppu askan wi waaye tamit xamal nañu ne ki nga xamante ne moo di Adji Raby Sarr kat moom jàkkaarloo na ak ki nga xamante ne moo di douanier des juges ci li nga xamante ne moo di audio yooyu di douanier di juge Maham Diallo moom nag bañ ko laajee moom Adji Raby Sarr ndax li nga xamante ne moo di audio yi yow la moom nag dafa confirmer ne ko moom la waaye nag moom dafa doon piéger ki nga xamante ne moo di sëriñam boobu di MC Niass ba xam ndax su ko waxee secret dina ko génnee am déet waaye nag li nga xamante ne moom la li nga xam ne moom la population di laajte nag ndax li nga xam ne moom la Adji Raby Sarr wax ndax la wax ju yenu maanaa la. mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal ci déglu bi di leen jox dig daje ci yeneen jotaayu xibaar ci seen Avenir TV jaa ngeen jëf.